noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin wa radiyallahu صاحب الختمية والكتمية مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني ورضي الله عن رابعة الحقائق التي أقصى مراماتنا أن نراها خليفة الشيخ بلا ريب ووارث سره في بلاد العجب والعرب أبا إسحاق شيخ الإسلام وبركة الأنام وبهجة الليالي والأيام الشيخ إبراهيم النياس لم تلفه الأيام إلا ذاكرا حكما لناس أو موكرا ناس يا فوز قوم قلدوه فإنهم مستمسكون بأوثق الأمراس. مولوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ma sañoon a wax damay wax ne Cheikh Aziz wax na ci thème bi ba pare ndax junju doy na borom xel waaye ndéem dañoo sant ñu wax ci thème bi suñu xam-xam gàtt lool te ki ñuy waxee mu màgg lool li ñuy waxee mu màgg ci moom lool ndax bàyyi du léppam baatin am na zahir zahir googu ñëpp mun nañ ko jàng ci téere yi waaye ñoo ñi indil la benn bayt boo xam ne dafay firndeel 75 ans yi bàyyi dund yëpp dafay wane dëgg-dëgg dundu bàyyi lan la woon dafay wane dëgg-dëgg lan mooy mission wu Cheikh Ibrahima Niass kon lu méttee ñu noonu te ñu ngi nekk ci guddi goo xam ne ñu ne yeneen bi lañ ko jëlee amul sikk waaye lu tax waxuñ ci siira yeneen bi sama xaatir ne lan moo tax tudduñ siira yeneen bi ma fàttaliku wax ji Baay wax ne wal abdu faani laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al-mustafa lil munadi wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadun wa ma huwa illa ma wara al-aqabi mu ne jàmm bi fanaaw na dara defu ci moom jaam bi néew dara lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeeni képp koo xam ne am na dëgg bu ñu gisee néew dara lu dul Cheikh Tidiane néew dara lu dul yonent bi waaye nag nekk na leneen loo xam ne ci gannaaw loolu la kon bu ñu waxee ci Cheikh Ibrahima dëgg-dëgg wax nañ ci yonent bi dëgg-dëgg wax nañ ci Cheikh Tidiane bayit bi tànn ñun ñi bokk ci la bi nga xam ne moom la raay defoon ci Bamako Guinée bàyyi wax fa wax lu yéeme dem ba yegg ci benn bayit mu ne awjadani haqqan li jabri kasbi fa innani wakiilu sirri sirri mu ne yàlla bind na ma yàlla amal na ma ngir ma jëm damm-damm bi waxu damm-damm yi
dafa ne ma jàng damm bii ndax man maay ambassadeur mbooti ngóor ñëpp lu Oustaz Brahma Mahmoud Diop mënut a firi moom man mën na ko firi kon mbooti ngóor bi moom bu ngay xaar ba lay seetu ma firi ko ndax mënu ma ko waaye Baye dafa ne aw jëgën la te arab dafa yéeme baat boo tànn ci balance moom rek am na lu ñuy firi Baye dafa ne aw jëgën yi ndax aw jëgën yi ak xalaqan yi ci ñi nga xam ne xam nañ amul mooy lan aw jëgën yi ak xalaqan yi ndax bokkuñu wasi lu tax Baye waxut xalaqan yi xaqan li jabril kasri mu ne aw jëgën yi al ijaad amal mooy amal loo xam ne musu fene alxalqu nag mun na firi ñaar yëpp jaam mun nañ ko askanalee xalqu mooy bind waaye ni ñu koy firee mooy ne dafa mellal dafa jël benn mbir génne ko ci melokaan boo xam ne yàlla bind na lu bindoon ba pare waaye ijaad moom yàlla rek moo ko jëloon léegi bàyyi mu ne aw jëgën yi yàlla bind na ma ci lu dul mu leen ci lu amutoon maanaam day junj dëgg-dëgg ñu bàyyi woon bi kenn si yéeti aw kuntu qabla taaruf loolu lay junj léegi nag kuñ bindi te amul loo xam ne dañoo jël photocopie ci dëgg-dëgg moom moo war a mën a jagoo fardaaniyatu moom mën a nekk kenn ki nga xam ne mooy ñoom matal jamono bi bàyyi mu ne aw jëgën yi xaqan yàlla amal na ma ci dëgg li jëbri kes bi ngir jëm damu bi buñ xoolee alquran benn mbir rek la yàlla wax ne du ko baale yàlla dafa ne inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa yàlla dana baale lépp lu dul bokkaale ko kon damm bi nga xam ne mooy cosaanu damm yi mooy bokkaale yàlla bàyyi mu ne dama ñëw ngir jàng damm boobu imam Hasan dañuy nettali ne bañ tabaxee bañ tuxoo dem Madina ñu commencé tabax juma bi ngeen xam ni première pierre yi ni ki noonu am ci mag ñi koo xam ne dafa tàmbali woon di tabaxal Baay benn néeg am ngelaw xam nga jalaal moom fu munti fekk il faut que muy tàkk ndax ñi natt dëgg-dëgg jaamukatu yàlla yi ndax dëgg jaam lañ wala déet muqaddamu Baay bi tabax néeg bi ba mu jóg ngelaw gi ñëw nàppal ko ñu ne imam Hasan moo gën a sëriñ lan moo tax nga tàmbalee tabax juma te tabaxoo nit ngir yow da ngaa tuxu jógee ci dëkk dem ci dëkk fii nii amul dara àll la lu tax nga tàmbalee juma ji mu ne ko yaa waladi ana maa jitu innama jitu bi kusur mu ne yow sama doom bi man ñëw ma ngir ma tabax ay pare man dama ñëw ngir jàng kon sama dëkk bii mooy bërëb boo xam ne dinañ ci mën a tudd yàlla di ko sabal am bërëb boo xam ne dinañ ci mën a teral gan am bërëb boo xam ne dinañ ci mën a jàngale alquran ak xam-xam gannaaw loola nag mën naa tabax nekk man kon nga xam ne mission Baay dafa teel a leer xool yi moo ko amal solo comme li mu wax rek mu ne bu ma yàlla mayoon may soppandiku ci ñu ndaafoona nii ni kon du ma soppandiku ci daawa di ci xol te moom moo ne yàlla may na ma mbootu kun qad xassani bil ilmi wa tasrifi
in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taxadtuhu wakilan ta'adduban faxtaarani xalila. kon moom li ñu doon wax ne bu ko yàlla mayoon mbóot boobu noonu mu soppandiku ci xol yi yàlla may na ko soppandiku boobu noonu nag mooy jàng damm bi ñu wax. ñu xool ci dundu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga gis ne mission bi yëpp ba mu tàmbalee ba ci njeexital lépp jàng damm yi rek la woon. te moom moo wax ne bi faydi ya faydul barri wal bahri jumlatan niya nafsun lil amini wa sahbihi wilayati al uzma tahaqqaqtu annani ilayya wa minni ma yunalu li shurbihi ana an-nafsu wal afaqu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullu min indi rabbi. kon mbóot bi nga xam ne moom la nit ki di matalee mission bi Baye amoon na ko. Baye nag naka la jàngee damm yi sànq ba léegi ñu ngi tudd Baye kuñ fi tudd heure bu tuddee Baye rek am xol bu jug am jëm bu yëngatu am chaise bu damm dara nekku ci lu dul ne mbóot bu noonu Baye bëggoon jëmbat ci yéen moo ci feeñ moo tax jëm yii nii yëpp di seede loolu ba tudd boo tuddee Baye rek ñu fàttali ko yàlla te Baye nee na radiyallahu anhu wa ahmadu rabbi laysa sirriya aqiba fa asgharu atba'i bari'un min ash-shirk. kon moom booy tàmbalee dox ak moom sax moom dafay fekk ne jàng na sa damm boobu ndax nee na sama taalibe bi gën a tuuti. kon yow boo jëlee wirdu gannaaw loola nga jël awraadu tarbiya yi ngay góorgóorlu ba borom bi xamal la boppam yow bokk gum nga ci asgaru atbaa yi. kon jàng na damm boobu waaye Baye nag yemul foofu taalibeem bi yemul ci won ko ne li baaba di wax ha anta wa rabbuka déedéet dafay àndaat ak yow na la kaay ñu dund gi nga mën a settantal li fi ne mën a teggi li fi ne wut mën a saxal li am mën a dàq li amul te loolu gannaaw fanaaw gi nga koy am. loolu nag Baye da cee teg ay yoon yu bari liggéey ci la bokk jàng ci la bokk yar ci la bokk njub ci la bokk oote ci lu baax ci la bokk. Baye ba mu ñëwee Medina mu leer ko ne jaam yii nii xiif ba topp ma fii ngir xeñtu xetu yàlla bi ma qata'u sharqi wal qarbi fatfadan ila makkata illa li shammi shada'i. njeexital boobu noonu ñu toppee ma fii nii Madina bi il faut mu am lu ko te Cheikh Ibrahima Niass ñëwul ngir def fi créer fi ay fannaawukat nit ñi loolu lañu war a xam. fannaaw xaal la mais du maqaam. kon nag Baye dafay ñëw ngir gannaaw fannaaw boobu noonu mu delloo la ci baqaa gi nag da cee def ay jéego yu yéeme tàmbalee ko ci jàng. xam na ne sufiyanke yi liñ wax mooy dëgg man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man jamaa bayna al-ithnayni faqad tahaqqaqa. sufiyanke yi dañuy wax ne képp koo xam ne yàlla may na la nga am dara ci xam-xamu fiq waaye boole woo ko ak xam-xamu sufiyanke bii tax nga dégg fiq bi daanaka da ngay nekk faasiq yow da ngay foog ne ci dëgg nga ne fekk yëg ko ci dëgg. képp koo xam ne tamit yàlla daf la may nga naan ci géeju sufiyanke yi waaye boole woo ko sharia yàlla bi nii daanaka zindiq nga ci kaw suuf ku la gis mën na ne kii yéefar dëgg la yow li ngay oote mën naa mu nekk dëgg waaye du lu ne fu ne li nga koy waxee. sa Baye bu waxee ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubin nga war a xam ne kon sharia bi moom war na jiitu ndax moom la tàmbalee moom dafa ne bi zahiri shar'i doo gën a indi wa nuuril mubin
ci li leer ci sharia bi nii moom laay yaree taalibe yi kon mooy ne loolu lañ war a góorgóorlu bàyyi tàmbalee ko nag créer daara Medina bi nga xam ne moom la def mu am mbootu Medina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko wax sara laha sirru madinati nabi xafadaha tanfi bila tarajub sama Medina bii nii mbóot bi nga xam ne moom la yàlla def ci Medina Munawwara moom la yàlla def bàyyi nag tàmbalee jàng damm yii gannaaw ba mu jangee damm bi ndax xam ngeen lépp lu doomi aadama gi di def bokkaale yàlla moo koy màpp bépp liggéey bu muy def bu bokkaale yàlla rek léppay màpp léegi nag bu tàmbalee loolu la ca des mooy defar zahiru doomi aadama bi bàyyi tàmbalee ay daara tàmbalee indi ay borom xam-xam yoo xam ne moom jëmbat na ci ñoom xam-xamu zahir ba pare jëmbat ci ñoom xam-xamu baax jox leen taalibe yi ñuy yar te seen yar bu njëkk daanul mel comme ñun luñ jàpp léegi nit bi jël ci na la ñaanal ma gaaw a yegg yow li ngay seet dafa neex ba nga xam ne boo ci jotee doo bëgg a tàqaloog loolu yow ngay na ñaanal ma mu gaaw Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne mooy suñu sëriñ juróom benn weer la def am na ñu jiitu woon ñoo xam ne def nañ fanweeri at kon ñun buñ ko yàlla yombalee dañoo war a xool naka la ñuy àndeeg yar boobu bàyyi yar ay nit yoo xam ne dinañ mën a jàng damm yemul foofu bàyyi walla ne même ci liggéey sax même ci sa liggéey sa métier journalier rek yow war nga cee dimbali nit ñi ñoom it ñi jàng ba jub ba ànd ci dëgg bàyyi mën ne commerçant bi bu jubee topp li yàlla digle bàyyi li yàlla tere nekk ci diggante mbokki commerçant am te luñ am ñoom ci lu baax rek da ciy am ndax yàlla moo wax ne képp koo xam ne ragal na ma dëgg-dëgg ragal dinaa ko ubbil buntu yi léegi commerçant bi ci jukkoom boobu noonu ci la war a xëccee nit ñi ci mbir kon Baye teg na fa programme buy wane ne yow lépp looy liggéey lépp looy def rek yow it war nga mën a ombat nit ñi ci loolu mu am benn yeneeni problème yoo xam ne tamit xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nañ loolu la tax Baye doon tukki loolu la tax Baye doon defaat ci diggante yi loolu la tax Baye doon tiis ndeysaan ba muy wax naan réew moo xam ne ñetti nit ñeenti nit juróomi nit rek bu ñu àndoon rek lépp jag waaye dara jagu fi loolu la koy wax lépp ngir orienté nit ñi ci sellal seen jaam ak seen borom te amul sikk ne tànk Baye yooyu noonu ku ci tegu dëgg-dëgg da nga yegg solution bi Cheikh Aziz maa ngi fàttaliku ba may njëkk a gis Baye la solution ma ne dëgg-dëgg jumoo Cheikh Ibrahima Niass mooy solution ci zahir mooy solution ci baatin boo ñëwee solution ci zahir lan mooy yóbbu askan ci kanam takku Cheikh Ibrahima Niass loolu la def ba kër yi wër këram sax du njabootam mag ñi àndoon ak moom ñoo ko wëroon kon mooy wane ne dëkk bi ñëpp a ci bokk lim am te oote ko dafa wax Alhaji Abdoulaye wax ju yéeme loo xam ne taalibe bu ne war na koo bàyyi xel wane ñun luñ am nii du bokk ci deret rek mooy tax nga am ko kon mooy ne moom ubbil na bunt bi ñëpp ak foo mun ci jógee ak loo mun ci gëm boo ñëwee ba fii nga naan te boo naanee man dégg Baye
wan nañu naka la communauté bu normal di mel communauté bu normal di mel wan nañu yan yar moo yóbbu dëkk ci kanam bàyyi woon nañu itte yu kawe yi wane ne yow yàlla li mu wax ci alquran li taarafu dëgg-dëgg jullit ñi dañ ko war a jëfee moo tax mu naan alawtul bihaara zaxiraat tukkiwul rek ngir li gars yi gëm léegi dama war a tukki pour xool benn chalet bu nekk ci biti déedéet dafa tukki ngir xamanteeg mbokki jullitam yi ngir lépp lu mu fa gis lu baax mu indi ko ndax bay coow rajo bi di am li ko waral ci tundu yëpp mooy ne Baye moo dem Égypte dem juma Sayda Nafisa gis Xusari toog di jàng affaire bi neex ko lool mu waxtaan ak autorité bi ba gars yi xalaat def ko kaset donc ñun tey bu képp kuy déglu kaset Xusari Baye nga war a jël gis na fa lu baax indi ko gis na fa lu baax indi ko lal malaan bi jëlee ko ci penku yóbbu boo koy lal sànni ko ne loolu Baye ma ko ni dafa ne damaa dem Fass ma gis ne noonu lañ koy defee moo tax ma indi ko kon nga xam ne dañoo am sëriñ boo xam ne tellement dafa ubbeeku tellement dafa yaatu tellement dafa baax ba lépp lu baax rek yéene ko nit ñi lépp lu baax lu mu gis ci biti rek yéene ko nit ñi ba nga xam ne sax day dem ba yenn dëkk sax gis fa l'islam bu rafet bay caalit naan ay boobu bu nekkutoon bu nekkutoon Sénégal kon ma toog fii rek wala tey sax ma far faatu rek dem ci yàlla kon kooku itte googu noonu mu am bay tukki lépp li ko waral lenn la loolu rek la kon bu ñu waxee Baye solution la ci zahir loolu jumuñ ci Baye solution la ci baatin loolu sotti ceeg jëf la ndax boo doon ne Cheikh Tidiane sànq baaroo yaa ngi koy wax boo nee asal imaam Tidiane yi sël su am likuhu ñun leer nañu ne du bant bi rek lay wax te li koy junj mooy wa gayru dalika mimma lastu alfadu am na leneen lu xam ne leneen lu ma jot ci Cheikh Tidiane loo xam ne man sama làmmiñ mënu koo wax te ñun maanaam Baye lu ëpp lim am ñun li ñuy dégg ni yëpp naan ay bi 15 di yettin naan ba may nekk xale laa xam yàlla lii yëpp ba tey Baye daf ko boole ci junj ndax moom nee na ci mbiru maarifa man du ma ci wax lépp lu ma ciy wax rek damay junj te junj gu sew la léegi yow Amadou Cham la yow sëñ Daara Ousmane Ndiaye dama bëgg nga dégg li may wax dégg ko mais du kàddu yi may teg nii rek kon ñun liñ dégg ci Baye ni yëpp ghaydun min faydin da ngay mel ni ku dem ba ci comme li Xadir mel na loon Seydina Moussa Baye loolu la ñu defal ñun lu ñuy yéemu yëpp ay junj la téere bi nga xam ne moo gën a bëri sax ci li Baye bind ci mbiru maarifa dafa wax ci commencement bi mu ne bu ma ragalutoon téere bi wàcc ci loxo ñenn ñoo xam ne waruñ koo gis ni ko noonu lépp lu ma ciy wax rek dinaa indi lu koy firnde ci alquran dinaa indi maqaama bu nekk bu ma tudd rek lan mooy kiyam aaya bu koy junj ci alquran kon nga xam ne sëriñ bi maqaamam dëgg ci baatin lu koy dëggal rek mooy li Cheikh Tidiane wax yaati rajulun min hadihi taifati laa yu'rafu fi dunia wala fi l-axira am na góor boo xam ne dana ñëw ci sama taalibe yi moo xam ne kenn du ko xam adduna kenn du ko xam àllaaxira naam dinañ ko xam waaye du ci adduna ak àllaaxira nga lay xam bañ a xam kon Baye solution la ci zahir solution la ci baatin moo tax bayt bi dafa dëggal dundam bi dafa dëggal jaar-jaaram dafa dëggal dund gi mu dund yépp ci woote ci yàlla te lépp lu mu dox rek ci loolu la Baye ba Maam Alaaji fàttoo balaa moo tafsir daf ko setantal
gis ne taalibe yi am na ci ñoo xam ne Maam Alaaji daan na leen tafsiral te xëy na liñ bëgg a dégg déggaguñ ko kon ñooñu war naa leen defal tafsir bàyyi ba muy bindi Nuurul Basar maa ngi gërëm zikarkat yi ndeysaan toujours dafa am benn wax bu Oustaz Barham Diop rahmatullah alayhi waxoon Louga toujours bu may gis zikar bu authentique loolu rek laay xalaat ndax jour boobu waa ngi ñoo fa nekkoon mu ne leen zikarkat yi jërë ngeen jëf ndax man fàtte woon naa ne zikar bu authentique nii sax mi ngi am ba léegi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci loolu waaye ba muy bind Nuurul Basar boobu fekk na maam Khalifa bind Mir'atu Safa te ku liir Mir'atu Safa ak yeneen téere ak yeneen tagg yim tagg yonent bi da ngay naan est-ce que jaratoon na jaraat na keneen bind leneen ci même famille bi ndax Maam Alaaji dañuy wax ne dafa bëgg woy am na ay woy yu mu ràbb sax waaye dafa daan ñaan yàlla def ci njabootam gi ay woykat ba da daan wax naan man Buseyri bi daal fiir naa daal lu tax ñun ñu war a toog nii di jàng kii Buseyri bi daal ñu forcé ñu ko rek moom kenn war ta jug def leneen donc Mir'atu Safa loolu la ko tax a jóg léegi nag tagg yi maam Khalifa tagg yëpp terewul na bàyyi ñëw indi Nuurul Basar lu dara lu dul ne jamono bi nekk nit ñi dañ leen war a gën a xamal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gën a yomb rek gën a baax moo tax ku ko liir yenn téere mag ñi da nga gis différence mooy ne bàyyi indiwula foofu noonu ay sikki sàkk moom dafa ñëw dafa dem jël kàddu bi gën a wóor ci waxi borom xam-xam yi ci siira mu indi ko ruuxul adab lan moo tax mu bind ko du dara lu dul ne jaam yi soxla neen ku leen yar ak teggin mooy lan wan leen naka la ñuy jàppee ci sëriñ wan leen naka la ñuy xàmmee sëriñ dëgg-dëgg wan leen naka la ñuy jukkoo ju rafet lii yépp ci lii wane ne bàyyi dëgg-dëgg mooy solution te téere bu mu bindi rek dafa am sabab bu ko waral daanaka bàyyi li ngeen di wax kii ne bàyyi taalif na lu bari bàyyi du taalifkat dëgg-dëgg bàyyi xew-xew yi lay tontante lu xew rek mooy tax mu bindi waaye bu doon bàyyi day jug rek ngir bind bu doon bàyyi dafay jug rek ngir bind xam nga ne téere yi dana ëpp li ñu wax ci lu dul sikk way yim mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lépp yar la xam-xam la luy junju ñi ne dëgg-dëgg kii mooy solution bi kon bu waxee aw jadani xaqan li jabril kasri ñun dañ koy dëggal li des mooy yow taalibe bi bala yàlla dimbalee ba nga askanu ci bàyyi mi jëng dam yi dafa am jukko yum jukkoo woon am yar yum yaroo woon am teggin yum wone bind wax dox jëf te benn safaanoo ci ak moroomam ngal la yow taalibe bi war nga mën a roy sëriñ bi ba dëgg-dëgg mel ni moom ba dëgg-dëgg yegg ci terme bu ma neex lool mooy bàyyi Oustaz mu ne Baaba Lamin Ñas dafa yàlla waaye ñun yàlla nañu bàyyi mu ne yàlla nañu bàyyee mooy lan mooy mel ni bàyyi baaba dina koy firi yenn saa yi mu ne ñi bëgg Youssou Ndour ni Youssou Ndour lañuy soroo ni Youssou Ndour lañuy mel kon ñi bëgg bàyyi dañu war a góorgóorlu ba mel ni bàyyi loolu la Oustaz di tuddee bàyyi yàlla ko yàlla dëggal thème bi nag gën naa yaatu lii noddu bi laa dégg sànq ma xam ne xaabaabal amu fi bërëb benn ñaar jàmm bi wax ak yéen dafa bëri yoon xam-xam bu muy xaabaabale aslan ñett
ki ñuy wax dafa yaatu ba nga xam ne buñ fi toogoon guddi gi yëpp di wax duñ wax lu doy ci moom comme ni ko Cheikhaani waxee woon rek laysa maa qad yuqaalu fii bi mughnin walladi laa yuqaalu laysa yuqaalu ma ne lépp loo wax ci baat du doy te am na ay mbir yoo xam ne yow xam nga ko ci baat te mënoo ko wax kon doo jot càkkuteefu doo jot sa càkkuteef ci loolu doo jot dayu bàyyi bokk ci wax yal na yàlla dimbali bañ bàyyi aya awalan ya akhiran wa zahiru wa ya batinan anhu kallana akhiru aya awalan ya akhiran wa zahiru ويا باطلا عن نوره كلنا أطير بعدت بقرب واكتتمت بلحظة فيا عجبا لباطل وهو ظاهر والأسماء والأوصاف والكون جملتان حقيقة عين العالي والله قادر ليتني أسمع الأذان وآتي وعلى بالي للدخول ازدحام ليتني أسمع الأذان وآتي وعلى بابي للدخول ازدحام وإذا بالخليل يجل وإذا تختفيه كلمة الأعلام لم يزل مقبلا إليك مهما دخل الذي لا صلاته تقام فهناك العبيد معهم صليب وسط المأمورين وهو الإمام يعني تلك الصلاة فهي صلاة وإذا سلام فهو السلام لا تزل محرما له في طواف حيث للباتي فجاء الإحرام فمراد الإله منك صلاة وزكاة وحجة وصيام ويقين به وإخلاص وجه بشهود عنه الأنام قيام باب ذات المراد منك جميعا مركز السر رمزه وبرهامه رعد ذاتي صفاتي عين ذاتي كما ذاتي رعد ذاتي صفاتي فلا ذاتي متى كانت واسمي ولا اسمي غير ذاتي حيث ياتي وتثبت ذات ذاتي صورة اسمي وتثبت صورة اسمي ذات ذاتي كلاها ثابت بل مثبت بل أنا الإثبات والعين الثبات لا إله إلا الله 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 ولا إله إلا الله
إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله